man yaay ñëw man kay non El Hadj laay wax kay. man ñu aha macha allah Baye Ousmane Mboor ak Mbatit sa rubrique tey dañ ko gën a yaatal ndax am événement bu ñu bëgg a waxtaanee wu am solo muy panel sur les langues nationales mu mel ni yow Baye Ousmane ak say ñoñ ñi nga bokkal taxawaay bi nga xam ne moom leen di taxaw ngir fésal sunu Khadim Diop aussi ah. waaw. may wax gars yi abonné leen ngeen jàpp ci mbir mi waaw jërëjëf. jërëjëf Aboubacry kon xam naa Baye Ousmane yaag say ñoñ noonu laa ko mën a tuddee ci wàllu taxawaay bi nga xam ne moom ngeen am ci fésal jëmmal sunuy làkk réew mu am nag ndaje moo xam ne yéen a ngi koy waajal di ko defee fële ca Grand Théâtre muy barab ba ñu duppee ki nga xam ne moom mooy Doudou Ndiaye Coumba Rose nekk fii ci Ndakaaru xam naa ndajem lan lay doon ndajem waxtaan lay doon ndajem def ay poème ndajem lan panel ngeen wax. waaw jërëjëf ñoo ngi nuyu ñëpp di nuyu mbokk yi samay ñooñ weesuwul ku dul Grand Théâtre National muy directeur bi ak ñamu àndal ci liggéey ñoom ñooy def ndaje mi sax man dama cee làng rek ñëw di leen ci jàppale ñoom ñu yëwén tudd ci sawtur waaye ndaje mi dëgg-dëgg ndajam Grand Théâtre la ndax affaire bi affaire culturelle la xam nga langue làkk ci biir culture la dëxëñu ndax lépp luy culture làmmiñ a koy tudd ndax làmmiñ ci la njàngale mépp nekk léegi nag Grand Théâtre dafa seet ni làkki réew mi ñu ngi koy làkk waaye ci dëgg-dëgg kenn jox ko gëdd ndax nun bu nuy làkk dafa am solo waaye sunu làkkunu ko làkk tubaab bi la ñuy làkk mooy suñu langue officielle mooy moom lañ def langue officielle Grand Théâtre nag ci prérogative yu mu am maanaam ci sañ-sañ bu mu am sañ-sañ bu mu am bokk na ci mu lijjanti mbirum làkk ndax culture lay dëxëñ ci làkk yi lépp luy culture làkk te comme làkk nag ci culture la bokk mu bëgg ubbi débat ci réew mi boo xam ne bi dañuy waxaataane dañ koo tuddee thème bi sax xam naa ni wax naa l'État et ses langues nationales waaw loolu ngeen wax muy ci wolof ndax ci wolof yi lañ def noonu ci tubaab yi yoon du dañoo jël tubaab indi ko ci wolof waaye léegi wolof lañ jël yóbbu ko ci tubaab muy nguur gi ak i làkkam muy nguur rek waxul nguur gi nguur ak i làkkam moom lañ nar a waxtaane ay woroomi xam-xam yu mag ku nekk ñëw waxtaan ci li nga xam ci làkk waaye ndax nun dañuy làkk sunuy làkk yi wala dañuy topp ci tubaab rek def ko làkku réew mi ndax làkk yi dañ koy jàng ci l'école yi ndax làkk yi moom la ñuy waxtaane ci sunu biir ndax dañ ko war a jàng tigi dëgg jàng nga xam ni dañuy bu ñuy jàng tubaab dañuy jàng mathématique di jàng grammaire di jàng philosophie di jàng littérature di jàng science yooyu yëpp ndax mënees na koo jàng ci sunu làkk yi wala ndax bu nu bàyyi woon làkk yooyu làkk tubaab bi nga xam ni moom wër na ni mënoon na cee jàng xam-xam yëpp làkku arab wër na ni mën nañ cee jàng xam-xam yëpp làkku anglais mën nañ cee jàng xam-xam yëpp waaye ndax buñ jëloon pël mbaa nu jël séeréer mbaa nu jël wolof mbaa joolaa ndax danañ ci mën a jàng làkk yëpp ndax pare nañu pour jàng ci làkk yi wala nun dañuy jël ñaari làkk di koy làkk wala dañuy bàyyi kenn ku nekk ak làkkam ñu jàng ko te bàyyi fi français wala ndax sax buñ jëloon weneen làkk boole ko ak français ndax duna saxal français waaw buñ jëloon tey ku mel ni pël
def ko làkku réew mi ndax dina am benn jeexital wala jenn jeexital ci làkku séeréer ndax du réeral làkku séeréer ndax buñ jëloon séeréeru saafeen di koy wax séeréeru siin nu muy def noon nu muy def ndax buñ jëloon benn làkk ci làkki joolaay xam nañ ne làkki joolaay yu bari lan yu déggantewul buñ fa jëlee benn joolaa ni kon dañuy jël làkk joolaa yeneen làkk joolaa yi ko déggul lu ñuy waxantuma laak nag wolof ak séeréer ak yooyu yëpp day daal di xam nga loolu day daal di am problème boobu nag moo tax ñu ne nguur gi ak ay làkkam maanaam ngeen da ngeen ko jël daal delloowaat ko nguur waaw moo tax nguur gi ak i làkkam léegi nin ko gisee nguur gi ndax nguur gu ne am na lu problème bu toll noonu ci àdduna waaye teewul réew yu baree yoo xam ne Sénégal leen ëpp aw nit développé nañu boo demee Europe Suisse boo demee Hollande boo demee ba Portugal Sénégal ko ëpp portugais la ñuy wax boo demee ci Taïwan am na réew yu bari Sénégal leen ëpp aw nit mu ne te seen làkk foofa rek lañ koy waxee génnul seenu réew léeg-léeg nga dégg ko wax ni joolaa fii rek la yem wala wolof fii rek waaw dañ koy wax waaye na nga xam ni lu war a mat 20 réew a ngi ci àdduna yoo xam ne seenu làkk la ñuy làkk te développé nañu te Sénégal leen ëpp te seen làkk woowu ci réew moomu dong la ne génn ko bari na mën nañ ci tudd lu bari loolu léegi nag jafe-jafe yooyu du suñu jafe-jafe yi ñun jafe-jafe yi réew nguur gi la moo tax ñu wax làkk moo tax nguur ak i làkkam nguur yëpp am nañ problème maanaam da ngeen jàpp ne kon nguur gi moo mën a war a lijjanti loolu waaw dañu yaakaar ne nguur a ko war a lijjanti waaye débat national boo xam ne bi faw nu yëkkati ko waroom xam-xam yi wax ci seeni xalaat ñu jëbbal ko nguur gi booleeg ndax du panel bi rek am ci làkk panel yi làkk yi dafa bari séeréer si dajaloo nanu di wax ci seenu làkk pël yi dajaloo di wax ci seenu làkk wolof yi dajaloo di wax ci seen làkk noonu ñoom ñëpp ñuy wax ci seen làkk seeni liggéey mu nga ca nguur ga dañuy dajale seeni làkk la fa xew ak nan ko gisee ak nan ko kii yóbbul nguur ñu ngi yóbbul nguur rajo yi dégg nga nit ñi dañuy wax dañu yóbbul nguur gi lu ay for yóbbul nguur gi nguur gee seet moom nu mu koy doxale bu noppee nun nag dafa nekk loo xam ne kee moom dañ koo jox loolu man li ma ci boole mooy man ku ma xam-xam ni làkk ci làkk laa yëngu te liggéey dama koo def liggéey ni gaa ñi defee seen jaamu yàlla man damaa jàpp ni ci laa nar a liggéeyal réew mi bu fekkee ni maa ngi liggéey réew mi yàgg naa ko lu ko 20 at a ngi nii ëpp na ko fanweeri at maa ngi liggéey ci yi di ci jàng di koy jàng di ci jàngale di ci waxtaan di ci defi conférence di ci def lépp jox sama bopp ci loolu donte feeñul bokkul ak lii may def fii ci Ceneer bu ma fi jógee bokkul ak li may liggéey itam dama koo def saa moo gisee maa ngi ci mais feeñ na ndax ñoom xëy na woon nañ la ne la ñëwal ak accompagner ñu ci li nga xam ne moom la ñu war a def waaw feeñ na ci kon sa liggéey mi ngi feeñ waaw feeñ na ci déedéet bu ma nee feeñul damay feeñul ci sama doxalin nag ci sa doxalin àdduna yu demee noonu dama ko def fee def leneen li fële xam nga man maay xaxar gi di jàng-jàng yi loolu bu ñuy xaxar woo ma bu ñuy jàng woo ma man loolu baax na ci man bu ko defee moo tax moo wax loolu lii daal mooy li nga xam ne mooy dëgg-dëggi wax ji loolu nag am na ay laaj yoo xam ni yu samp yu bari yoo xam ni lu war 4 wala juróomi laaj lañu laaj yu samp yoo xam ni waram xam-xam yi bu ñëwee dana ci loolu la ñuy waxtaane ndax laaj yooyu mën nañ ci xam benn ñaar wala yan laaj la waaw danañ laaj lu mel ni ndax liggéey wenn làkk réew mi du faagaagal làkk yi ci des mooy loolu ma la wax waaw buñ jëloon wenn làkku réew tànn ci làkk yi wenn rek ndax du faagaagal yeneen yi ci des aha kay déedéet bu dee aha kay nu mu koy faagaagale luy saafara si bu dee déedéet lu tax déedéet ak yeneen yi ci des lu seen di taxawaay ak yooyu lu mu ñu mën a indil ak yu ne mel borom xam-xam yi xanaa danañ tontu ci loolu ndax liggéeyee wenn làkk dana dooleel njàng mi doxalin wi ak
làkki réew mi liggéey ci wenn làkk ndax dina dooleel sunu koom-koom ndax dana nun liggéeyee sunu làkk dina ndax bu nu fàtte ni maanaam bu ñu ko jugal ci école yi dugal ko ci administration beeg yooyu Cheikh Anta Diop waxoon na ni fi ni kenn du suqaliku kenn du yokku bu fekkente ni yokkuwul ci aw làkkam bu fekkee ne dafa wàcc aw làkkam jël làkk doxandéem du mën a suqaliku te gëm nañ ko nun waaye dañ cee teg leen am na benn boroom xam-xam bu baax bu ñuy wax sunu njiit la sunu kilifa la ci benn panel bu ñuy yor toujours muy Adramé Jaxate moom nee na Cheikh Anta Diop de wax na dëkk waaye danaa ko feelu ni du fekkente ni kenn du yokk te du ci aw làkkam waaye man yokk naa ci ni bu dee yokku te aw làkkam sax du yokku mukk feek làkk woowu la nga xam ni moo koy doxal xaalis ba koom-koom ba ci bitim réew la koy jële waaye ku la abali gët moom tolloo la fi la ne fu Tuubaa ko neex moo ñu yey foofu moo ni ku la mënal sañal la ku la sañal yàlla na gis nga kon moo leeral wax jooju kon moo dëggal wax jooju bi ci topp mooy benn ci topp naka la làkk tubaab bi ñuy doxe di nekk ci nekkin wu sax ak làkk réew mi maanaam dëkk ak moom waaw ndax bu nu amoon wenn làkk ak làkk tubaab bi nu ñuy dëkkee walla bu nu bàyyi woon làkk tubaab bi bu nu ko fi bàyyee ak yeneen làkk nu muy doxale loolu it mooy mbir mi ndax làkk moom dafa fiir làkk xam nañ ni dafa fiir waaw moom du ànd ak yow dalay rey rek waaye xam nga loolu lay bi lijjanti. am na ci at moo xam ne alphabétisation dugg si na ci biir sunum réew ñuy jàng sunuy làkk di ko bind am na ñu koy jëfandikoo ay mbooloo yoo xam ne moom la ñuy jëfandikoo ngir def ci seen liggéey waaw donte nekkagul loo xam ne yaatu na lool ci réew mi ndax ñu ci ëpp seenum jàng tubaab dafa des wala jotuñu ko sax def ñooñu ñoom la ñu jagleel li ni mel waaw kon ma ne làkkutu français bi dëkk na ak sunuy làkk xëy na xanaa dalee na teg tànk ñaar dafa am ci biir yooyu nga wax benn bi mooy alphabétisation xam nga bi mu ñëwee jigéen ñi la ëpp lu mu ciblé ngir nu mën a yor seen yaxantu yu ndaw yi nga xam ni moom la loolu lu baax la ci jigéen ñi ci tàmbali waaye xam nga yaxantu doy woon ko aw làkk yaxantu kese ndax wax dëgg yàlla war nanu buñ fi wax séeréer mbaa ñu fiy wax wolof mbaa pël nu mën cee dem ba man cee lijjanti nu waa NASA maanaam ñi nga xam ne dañuy dem ci jaww ji di ko bind di ci wax di ci def lu nekk nga xam ni dañ ci lañuy laamisoo ak ñeneen ñi ci des ndax wax naa la ko léegi réew mi boo demoon Portugal wala nga demoon Hollande am na kuréel goo xam ne gi ma nga NASA wala ci seen réew am na fa lu mel noonu am na ay scientiste yoo xam ne yii ñu ngi liggéey ci faj di jéem a seet ay pikiir ak ay ñàkk ak ay garab ak yooyu ci seen làkk lañ koy waxee ci seen làkk lañ koy waxee ci seen làkk la ñuy defee la ñuy binde ci seen làkk la ñuy defee nun bu nu tàmbalee ci wax suñuy làkk dañuy jël làkk yi nga xam ne bëggunu leen muy làkk anglais beeg bu français beeg yooyu dañ koy teg fële kon faw bu dee pël la ci pël la ñuy waxtaane ci la ñuy xalaatee waaw ci la ñuy xalaate ci la ñuy def lépp ci loolu ma dugg ci benn xam naa ne laajuloo ma ko ndax daf fee am ay làkk yoo xam ne yi bu ñuy waxtaan ci lii mun noo bañ a waxtaan ci ñoom xam nga wolof fii mu nekk nii foo dem wolof la ñuy wax wolof la ñuy dégg foo dem ci Sénégal waaw wala bari na bokk fooy dem bari na fooy dem du foo dem rek ndax fu dajal amul ci àdduna yaa loolu laa jàpp waaye li ëpp ci réew dafa naa amul menn réew wala benn dëkk booy dem wax wolof te
te du am ku la tontu loolu moom xanaa mën naa la koo wax benn dëkk rek booy dem wax fa wolof te amul ku doo la am ku tontu la tontu. loolu du mën a am kon loolu wolof moom day daal di taxaw waaye pël dafa yaatu ba dafa jéggi suñu frontière lu man 2 fukki réew ci Afrique boo fa duggee boo waxee pël ñu tontu ñu tontu la. kon day daal di nekk transfrontalière boo bëggee waxtaan dëgg nag di waxtaan làkku réew menn réew ci Afrique defe naa te sa xel du nekk ci pël ndax panafricanisme mënuloo koo wax ci Afrique ñun ñëpp ñuy delluwaat ci Afrique te duñ waxante ci suñu biir ndax Afrique li fi nekk mooy Swahili pël ak Yoruba defe naa wala kii am na ci beneen ci Ghana wala kii bu fa nekk boo xam ne bii. déedéet Lingala si Congo bi rek la. kii Nigérian la. Awsa. Awsa laa bëggoon wax baal ma waa kay Awsa. ay làkk lañu yu yaatu yu yaatoo waaye Mandeng noonu la mel. ndax Mandeng jéggi na frontière. laa Guinée boo demee. Mali ba Côte d'Ivoire. Burkina Faso. Niger. xam nga li ñu naan la soose. waaw bambara ak yooyu. malenke ak jula waaw yëpp a daje foofu lépp yooyu ngay dégg yëpp. même saraxole noonu la malenke noonu la. malenke day dem déggante ak bambara yi. malenke day déggante ak ñoom moo tax ñaare ñun bi ñu yëkkatee lii dañuy jàpp ni wolof la ñu bëgg nun suñ xel nekkul ci loolu. faw nu waxtaane ko rek. ndax faw nu waxtaane suñ làkki réew yi. il faut ñu toog waxtaane ko. mais Baye faaw ñu waxtaane ko mais ñi tam faaw ñu waxtaane leen. Serigne Cissé nee na Serigne Lo la sant. waaw maa ngi koy nuyu. Moustapha Thiaw. waaw ziar naa leen. yéen waa ëtt bi. mooy ñuy seetaan ci jant bi TV. Samba Diop ñu ngi koy nuyu. waaw xam naa ñu fàttali mbokk yi rek ñu ngi ci 88.6 ci l'équipe du matin kippaangoog miir bi ànd ci ak jant bi FM ca Touba 95.2 94.6 Lergui FM ca Louga waaye ngeen mën ñu seetaan ci jant bi TV l'équipe du matin Baye Ousmane nag moo nekk ci rubrique am tey moom ñuy waxtaane événement bu am solo bu ñuy waajal ca Grand Théâtre ki jeudi incha allah nga xam ne dañuy waxtaan le 22 ñuy waxtaane li nga xam ne moom mooy làkki réew mi ngeen jël ko nag làkki réew mi yëpp teg ci loxo état. ne ko yow la ñuy déglu. yaa ngi woon ci lu am solo. léegi toog ci loxo état ñi koy teg ci loxo état bi lii la ndax danoo am nu mu tuddati kii yor waxtaan wi muy modérateur. bu ñëpp xam moo xam ne bii moom ci journalisme lay yëngu. moom day jàngale fële ci CSD waaye am na defarkatu day defar téere mooy directrice su nu mu tuddate Ejo édition day mool ay téere. di mool ay téere. am na itam journal bu tudd bu wolof bu tudd lu def waxu. moom mooy directrice bi waaye mooy jabaru ku mag kooku nga xam ne borom xam-xam bu yaatu boobu mooy Boubacar Boris Diop. soxnaam. moom mooy modératrice bi. mu ànd nag ak borom xam-xam bu mag a mag boo xam ne bii moom milieu intellectuel yi xam nañ ko ndax mu ngi histoire générale coordinateur la histoire générale du Sénégal waaye. itam professeur la ci université bu retraité Babacar Diop Bouba. mooy Boubacar Diop Bouba. boo xam ni président nommé na ko ci temps yi sax def ko directeur fàtte naa appellation bi. moom fii dañ def président comité d'appui au pilotage de l'agenda national de transformation de l'enseignement supérieur de la recherche et de l'innovation. maanaam daal waaw comité bi nga xam ne moom la ñu ko jox moom mooy piloter agenda bi nga xam ne li ñuy soppi wala li ñuy yeesal ci njàngale mi ci université yi waaw moom moo ko ak innovation waaw recherche lu ñu tuyeeg yu nu mel waaw coppite geeg ay yu demee noonu moom mooy président bi loolu la foofu Souleymane Niang ñu xam na ko. men xam nañ ko directeur des programmes université de Bombay directeur des programmes université de Bombay waaye itam am na ay njàngale mu xóot ndax jàngale na
dafay am xam-xam ci égyptologue la ci égyptologue loolu la jàngale na ko sax étude africaine la doon def maanaam ci mbooru Afrique ak yu demee noonu làkk yeeg yu demee noonu jàngale na ko Amérique jàngale na ko fii ñu teg ca ku ñuy wax Moussa Sagna Moussa Sagna spécialiste la bu littérature comparée moom itam am na ay kii yu ba fonction yu bari dañ ko cee deful mais mu ngi UCAD ak Pape Ali Diallo keneen ki moom bokku ci ñoom ñaar ñu yëpp ay linguiste la Pape Ali Diallo moom itam linguiste la mu nga université Gaston Berger moom itam fa la nekk ñii ñooy waxtaan wa ñii dunuñu ndaw dugg nu ci ay affaire itam loolu waroon naa ko wax ca tàmbali ba muy lan du affaire waaso ak affaire xeet affaire làkk rek la affaire làkk la suñuy làkk nu ñuy waxtaane ba ubbi waxtaan woo xam ne wii dañ koy wéel ndax am na yeneen woroomi xam-xam ci wolof ci pël ci séeréer yoo xam ne ñu ngi taxaw di ci gëstu di ci xool def liggéey nañ ci liggéey bu bari mais dafa nekk waxtaan wi waxtaan la woo xam ne wi day mel ni waxtaanu njógteef kenn du ko laal dafa sensible waaw dafa doy war da nga xam noo koy waxtaane ndax maanaam lu ñuy laale bant bu gudd la waxtaan wu ni laale bant bu gudd la moo tax kenn ñi mu kooka laal ñun la yaa ngi indi coow fi mu nekk tàmbali na yaa ngi indi coow fii yaa ngi indi coow man moom sànq wax naa la ko ma ne leen yéen da ngeen bëgg a indi coow wala ndax l'état essaie langue nationale waaw lii da ngeen ko bëgg a wax yow mii daal yow la xam nga am na ñoo xam ne ñi noonu lañ koy kii am na ñoo xam ne sax dañuy jàpp ni culture bokkul ci langue am na ñoo xam ne ñi dañuy jàpp ni wolof lañ bëgg a jiital am na ñoo xam ne dañu jàpp ni pël rek lañ bëgg a jiital te xam nga làkk yi danoo bari 20 làkk ak juróom-ñaar yi ñu codifié la ñu am. ab Bakir fekkee dafa am nga looy laaj ci boo demee Côte d'Ivoire téeméer ak lu teg ci ay làkk la ñu am ay làkk nga ñoom est-ce que codifié nañ mais ñun moom codifié nañ lu baree bari ëpp na lii liñ codifié moom moo mel liñ codifié nga xam ne daf lay leer dañ koy jàng di ko bind lañ codifié woon bu yàggul lañ ci door a def ñett waaw ndax defe naa kii moo duggaat 27 yi sax balante bu yàggul lañ ci dañ ko ratifié gun ba 30 lay nekk 30 la waaw xam nga loolu itam danoo bari ay làkk léegi comme làkk yi danoo bari te bëggunu benn làkk dee waaye faw nu toog waxtaan nu koy defee kon nan la ñuy fexee ba wenn làkk du dee waaye ndax faw nu làkk sunu làkk réew mi munta ñàkk léegi faw nu toog waxtaane ko naka la ñuy def ba waxtaane may yëf yi duñ ko bàyyi noonu rek ci kàddu yi bu ko laal boo ko laalee yuuxu boo ko laalee luuxu nun nu topp bon réew mi nuñ koy def am na solo Aboubacry bu fekkee Aboubacry am na lu muy laaj ni ñu ko defee ci làkku wolof ni rafetlu naa ko mais damay xaatam yeneen waram xam-xam yëpp loo bëgg a tuddee loo tuddee ni ñu ko defee ci làkku wolof maanaam xam nga panel bi ci wolof lañ koy wax Baye Ousmane panel bi ci wolof yëpp ci wolof lañ koy wax noonu tamit la ñu mën a jëlee panel bi jox ko tamit yeneen làkk yi ñu def ci waxtaan mu nekk li Baye wax dañu susciter le débat teg ko ci place publique bi pour ñu xalaat ci buñ ci xalaatee ñëpp dugal ci seen xalaat ñu bokk am yéene bu rafet man gëm naa ni xalaat yu bari dina ci génn man déjà rek fi mu toll nii commencé naa ci am ay xalaat mais loolu yëpp mu ngi génn ca jour panel ba la mën a génn. waaw panel ba commencé naa ñëpp leen invité. waaw téyel say xalaat bu boobaa. panel bi dina am maanaam public bi. dina am lu ëpp waxtu ñu jox leen boo la neexee sax nga làkk pël. waaw man su ma koy laaj ci pël laa koy wax. waaw. moo la neexee nga làkk pël. booleeg encore suñu noppee dinañ la tontu. professeur Diallo ngi fa. waaw su ngeen noppee. li nga xam ne moom ngeen di jël dajale ko. pour wan ne lii la ñu jëlee ci waxtaan wa nga xam ne moom lañ defoon. ñu def ko comme nii ngeen def nii. maanaam def ko ci wolof. def ko ci pël def ko ci yeneen làkk yi. ñu jox leen ñoom i tamit yeneen làkk yi mën ko ci maanaam làkk yi nga xam ne moom la ñu codifié. ñun nag du ñu def loolu. du ngeen def loolu. li ñuy def mooy. ndax nun xamal nañ sunu bopp ni ñett yi duñ ci benn. oui. duñu état bi nga xam ni
ñooy dogal doxal dogal yi dunu ngombalaan gi nga xam ne mooy def loi yi naan bii mooy jiitu bii moo ciy topp bii moo ciy topp waaw dunu assemblée nationale dunu itam pays bi dunu juge yi nga xam ne ñooy juge làkk yi nun li ñuy dajale mooy ay woroomi xam-xam rek dajale leen ñu indi xam-xam bu xam-xam bi ñëwee ñu jël kayit wi def ko ci tubaab ndax mooy langue officielle bi def ko ci tubaab jébbal ko ki nga xam ni mooy ministère de la jeunesse des sports et de la culture moom defe naa kenn la ci nguur gi mu aki làkkam nguur gi kon aki làkkam ñu delloo ko nguur gi aki làkkam mu jéem a seet nun nag li tax nu def ko ci olof dañoo toppandoo kan ngeen doon toppandoo nun dañuy toppandoo waa réew mi nun kenn lanu kuy def li waa réew mi yëpp di def rek amu warta wóor am luy kii ndax gis nañ ni président bi sax bu dajalee nit ñi wolof lay wax waaw ministre bu dajalee nit ñi wolof lay wax ngombalaan gi wolof lay wax soo demee tribunal ñuy wax wolof xalif général bu màggal gi jotee mu wax ak sénégalais yëpp ci wolof noonu la xalif général yëpp di def ci gàmmu yi gàmmu Tiwaawan noonu la ñuy def gàmmu yi ci des yëpp noonu la ñuy def ba gàmmu daaka gii bu ko waxee pël wolof lañ koy wax gis nañu itam ni séeréer si bu ñu tasee ci festival ak pël yi ak joolaa yi wolof du ca bokk de wolof la ñuy wax ci seen biir wolof mën a déggante xaw ma yooyu yëpp du ma ci dugg ay détails la en tout cas xam nañ ni wolof la ñuy wax kon nun itam wolof la loolu rek moo tax ñu ne ko wolof jeex na parce que danoo liñ dal ñooñu ba ñëpp dal leen moo nu dal tout simplement su fekkee ni mënoo leen a wax ñoom dara waroo noo mën a wax nun dara man damaa defe ni foofu rek lañ ko teg danoo bëgg a yaatal wax ak réew mi comme ñoom nin bëgg a yaatalee wax ak réew mi ubbi ay débat waa réew mi mépp léegi nag mën nañ koo def pël ak séeréer ak kii jàpp naa ni ministère bi bu liggéeyee ab liggéeyam ba noppi moom xam na ni ay pël ak séeréer ak wolof la jiite moom dana ko xam ñun nag jiitewuñu kenn leen jiitewul yéen moom da ngeen ànd rek bëgg a waxtaan ñun attewuñu kenn waaw da ngeen ànd rek voilà lii moo xew El Hadj bu fekkee am na loom ci wax Aboubacry waaw date bi le 22 waaw le 22 alxames jii di ñëw la déggoo ma de waaw loolu moom El Hadj bi ci vidéo bi laa lay wax El Hadj dafa ndekkeegul nag ndekkeegul date bi le 22 la waaw ci Grand Théâtre le 22 la ci Grand Théâtre dañuy fay wala kenn du fay amul invité nañ ñëpp invité man bu ma sañoon sax man xam nga waxoon naa ko fii keroog ne ku ma xam kuy dégg sama baat bi te ñëwuloo génn naa ci yow waaw ndax bu fokk buñ ñëwee ñuy tàccu xam ni yëf yi nun noo ko def nu faral nu bu nu waxee lu nu xamul sax nu tàccu nu waaw bu ñu waxee lu ñu xamul. waaw ñu tàccu waaw. déet da ngeen. waaw lii loolu. yow kay la ñuy wax luy loolu. wax leen lu ñu xam rek même bu tàccu leen wax leen lu ñu xam comme làkki réew mi la daal lu ñu xam nag ñu génn bàyyi leen xam nga panel. xam nga yéen da ngeen maa contre man xaw ma lu tax ngeen contre ma nii rek. yéen xam ngeen yéen da ngeen contre. de 15h à 18h. waaw de 15h la à 18h. jeudi incha allah fii ci Grand Théâtre mu nekk nag lu am solo. ci wàllu mais bàyyi li ma la bëggoon laaj yow la concerné ndax yow bokk nga ca ña fay àddu jël fa kàddu. man danaa jël kàddu xëj na waaye man du ma bokk ci panel bi. ndax bokkul ci panel bi. bu ma bokkee ci panel bi li may wax moom lay wax nii rek mu nga di koy dégg man organisateur la bu nit ñi ñëwee danaa leen woo dalal leen. wax leen li tax yëf yi jóg. bu jeexee danaa leen wax def synthèse waxtaan wi lañ fa wax ak lañ fa la ma jàpp ni moom moo ci am solo loolu laay def wala boog directeur Grand Théâtre def ko man awma ci dugg ak awma ci génn bu amee rek sant naa yàlla bu waxtaan wi amee te jaar ci yoon man sant naa yàlla te xam naa ni ñii nga xam ne moom lañ jël ñu nekk fa moom
lu ñu xam ay boroomi xam-xam lañu la. te lu ñu bëgg la lu ñu xam la lu ñu ci xam loolu la, lañ ne. ci loolu lañ nekk te itam nekkaluñ fa wenn xeet wala wenn waaso wala wenn kii làkk benn làkk sax waaw wenn làkk dañ fa nekkal Sénégal lañ fa nekkal Sénégal donte am na ñu jàpp ni ndax réew mi moom li ko diviser dafa bari du lii rek a ko diviser du làkk yi rek ko diviser du làkk rek a ko diviser waaye am na ci division yoo xam ni division yu positif la waaye yàlla xam na ko ndax division yoo xam ni au moins gëm nañu ni àndunu xam nañ ni àndunu waaye ñoo ngi waxtaan ngir ànd xam nga boobu division moo gën a neex maanaam ñu déggoo ci li ñu ñàkk a déggoo ci ñàkk a déggoo gi déggoo ci ñàkk a déggoo xam ni man ak Aboubacry bi déggoo nañu moom mu xam ko ma xam ni déggoo wunu mu xam ni déggoo wunu ñuy wut solution ci li ñu wuutale loolu la ñu def loolu moo waral pane bi maanaam déggoo wunu ndax déggante wunu ndax làkk yu déggoo wunu ñu bëgg wut solution ci li nga xam ne moo nu wuutale diversité bi waaw ci boppam waxtaane bu ngeen bëgg a positive ñun li nu déggoo dafa ëpp lool li nu wuutale waaw kon bu nu attardé wu ci li nu wuutale li nu wuutale waaw nekk fi nañu jëm ci li nu déggoo ndax français par exemple buñ ko waxoon français du am problème waaye seetal lii déglu rek nga seetal lii baal ma 88 628 06 18 Alage ubbil ñu kii bi téléphone bi comme ça ku bëgg a bokk ci waxtaan wi Baye Ousmane seetal lii français mooy sunu langue officielle moom la ñu war a waxtaanal ci lépp lu officiel moom la ñu war a waxtaane waaye français téeméer boo jël fukk ak ñett ko dégg waaw ñi ko dégg bariwul téeméer boo jël juróoma ko fi mën a làkk dégg gi ak làkk wi bokkul boo doon seet ñi mën a làkk français tuuti ngay gis làkk seeni soxla ba teer matul 5% ci population bi waaye ñi ko dégg nga xam ne boo waxee ñu dégg ko 13% lañu téeméer bu nekk fukk ak ñett waa ku bëgg a wax ak waa Sénégal nooy def ci lim dégg rek doo ko jël dama lay ci jox lim dégg rek di ko wax Baye Ousmane dama lay jox événement kii internet bi mu ñëwee am na débat yu bari ñun ñi déggul woon tubaab dañ ñu see génne woon waaw mais yëpp lañ bokk léegi waaw parce que xam nañ ni masse bi pour nga jàpp leen il faut nga wax ci làkki réew mi tey ñoom alaaji ñiy seetaan football am na ay gars yoo xam ne dañ def ay débrief ci football ñii dañ koy def ci pulaar ñii di ko def ci wolof ñii di ko def ci naar parce que bëgg nañu communauté internet bi ñëw abonné si ñoom te ñooñu loolu la ñuy gën a dégg gis nga pour vous dire que ni léegi xoolal débat yi bu njëkk ay si non la doon débat politique yi mais léegi gis nga lépp si wolof lañ koy wax parce que xam nañ ni bëgg nañu communauté internet bi ñëw abonné ñëw dugg ñëw xam li ñuy wax dañ koy wax ci làkk woowu loolu pour war na ni tey li ngay wax ci tubaab masse bi nga ci mën a am ak li nga wax ci wolof masse yi du doon benn te ngir nga wax ak sax doomu aadama bi mu dégg la yëg li ngay wax ci làkkam yu mu nàmp rek nga ko mën a wax pour loolu am en tout cas ma yokkaat ci ma waxaat ko du yokkaatuma ci maa ngi dëni ñëpp bu ma sañoon ku ko mën da nga ñëw agsi fa yéen daal ñëpp a ngeen woo waaw wax dëgg yàlla ñi may dégg ñu ngi may dégg bu ma sañoon ñëpp ñëw agsi fa alxames ba yeboo ñu bañ a am fu ñu toog ndax saal ba du saal bu mag bokkul ak saal bu mag bi xam nga man wootewuma ci saal ba ni ba Youssou Ndour di def fan la ci salle de conférence am na ay salle de conférence waaye ndax ñëpp nit ñi dinañ ci xaj foofu ci xajul ñu ñëw taxaw ndax foofu ñëpp xaj moom mais xajul ndax bu salle de conférence boobu sax léeg-léeg salle Youssou Ndour boobu sax léeg-léeg mu fees ñu taxaw ca biti kon waxantuma la ak boo saal bu ndaw waaw génne fa ay kii waaw def ay caméra waaye du àgg foofu sax damaa waxee noonu rek du àgg foofu maanaam dama ko waxee noonu rek waaye saal ba du fees jafe naa ni bari nit ñi rëy na saal ba rëy na waaw rëy na lool waaw rëy na waaw bu feesee mën naa fees ndax promotion bi ngeen def yónnee ngeen ay invitation ak yooyu boo nu feesee bu nu feesee moo nu gënal waaye déglu rek ña fa nekk ndax ku ñëw da nga dégg te ñun ñëpp dégg nañ làkk wi nu koy waxe ci sunu làkk amul paas invité naa ñëpp
ñëpp invité naa leen kay. léegi seen promotion nii rek ngeen ko defee. waaw maanaam da nga yónnee ay invitation ak yónnee dem nañu ci ay plateau yi invitation dem ci plateau yi waaw. waaw est-ce que defu leen ay annonce yoo xam ne jaaree la ko par exemple ci rajo communautaire yi nga xam ne defoon nañu annonce rajo def ko ci communautaire yi bëggoon nañu koo def ba jëloon ci ceneer ak ñeneen mais dañ ko mujj bàyyi. ndax yëf yi dafa mujj xor lool nu bako. xor nag mooy lan xor mooy cher. cher yow El Hadj yéen tamit El Hadj tamit. déedéet cher du ci rajo du ci ñoom rajo seen ci gafaga seen gafaga waaw seen budget ba budget xam nga man mënuma am budget bu bari boo noonu te aw ma partenaire yu demee noonu dañuy fortaatu rek lamb suñu poos def ko ci def ko ci yéen ku nu jox dara ñu jël waaye laajunu maanaam xam nga géerug njàmbur la géeru njàmbur mooy doo laaj waaye ku la jox nga jël jërëjëf xam naa Baye Ousmane waxtu wi jëm na ci daanaka jeex dañuy xool tonton Ayib El Hadj ngir ñu seet fan la dem beeg dikk bi nu mu tëddee ak moom fan la